salaamaaleykum wa rahmatullah ñu indil leen benn leeral bu ndaw rek bu am solo mooy que ne boo bëggee xool sa WhatsApp dañ ko piraté wala piraté wuñ ko ndax nit mën naa piraté sa WhatsApp toog fu mu toog di jot say vocal di jot say photo même yow sax loo wax da koy jot du yem si loolu bu ko neexee sax mën nay dugg si sa WhatsApp di ci waxtaan di ci def lu ko neex te yow doo ko xam léegi pour nga xool ba xam piraté na la wala piraté wuñ la da ngay dugg ci sa WhatsApp après nga dugg ci ñetti tomb yi nii après nga wàcc WhatsApp web nga xool boo duggee mu def nii rek lii mooy wan ne yow kenn piraté wu la léegi nag tax ma wan leen ki nga xam ne dañ ko piraté moom bosam naka lay mel. léegi borom WhatsApp bi boo xool dama ko piraté tax ma dugg ci trois tombes yi boo duggee ci trois tombes yi nii ci koñ bi après nga wàcc ci WhatsApp web léegi boo duggee mu bindal la déconnexion rek xamal na yow mi nii dañ laa piraté pour nga bëgg koo dindi nag maanaam foofu mu lay bindal déconnexion rek foofu ngay désactiver léegi boo ko désactiver rek ci kàttanu yàlla dina dañ tax ñu woon leen ginnaaw bi ma ko piraté ni laa jotee ay WhatsApp am comme contact am léegi mi ngi nii ginnaaw bi ma ko piraté mi ngi nii maa ngi koy jot lépp loo xam ne wax na ko gis mi ngi nii SMS yi su ma neexee sax man maa dugg ci contact mi envoyé vocal ko neex te du xam la man la kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax